comme ci daara laay dugg ma gërëm sëriñ Habib Sy. sëriñ Habib waaw. mu sëriñ maam Abdou Aziz da baax. mu Cheikh Sidi Hadji Malick. ci teraanga ju rëy ji ma defal. macha allah muy yëkkati jëmmam ju tedd ji ñëw ba. sama kër. dajeeg samay bokk ak samay xarit. lekkandoog ñun naanandoog ñun waxtaan ak ñun. ñaanal ñu dem. waaw loolu nag teraanga la joo xamante ne. teraanga ju rëy la. dëgg la. joo xam ne jàpp naa ne sama mbokk yëpp bég nañ ci. te it sunu soppe yi nga xamante ne ñoo ko bokk muy njabootu Ousmane Sonko. muy premier ministre bég na ci ak mbooleem ñi nga xam ne ay bokkam lañ. ay naataangooy politique am lañ. ndax moom képp koo xam ne njabootu Sonko nga da nga koo ameel ak teraanga. ak njukkal. ndax bis dafa ñëwoon ñëpp daw mu taxaw. waaw ci waxtu wi nga ko soxlaa mu taxaw. waaw mu taxaw ak arme yi mu war a taxawee. waaw ba gañ a xeex bi. loolu nag bu amee kenn ku nekk da lay bëgg a jox loxo njukkal la. moo tax bokk na ci rare personne yoo xam ne di ma seet si. te ñemewu maa wax fenn ci média ne. waaw diw daf may seet si. ngir yëg naa ne nit ñi bëgg nañ ko mbëggeel koo xam ne bis bu ñu xamee ne bu ñu demee fenn. danañ ko nuyu rek boo muytul mën naa doon màggalu Tuubaa te du ma ko attan. waaw looloo taxoon ma ragal koo wax loolu nag dara jàmm moo toll noonu. kon ñu ngi lay ñaanal si Malick. yàlla na la yàlla sàmm. amiin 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 képp koo xam ne ku aju ci Cheikh Sidi Hadji Malick. waaw. di sant tamit sëñ Assane Mbacke sëñ Abdourahmane Mbacke. sëñ Ousseynou Mbacke. ak sëñ Omar Bamba Diop. waaw ak sëñ Abdou Baye Cheikh Khady Cheikh Thioro Mbacke. sëñ Modou Astou. sëñ Diouf Lambaye Mam Paate Baye Mbaye ñëpp ñi nga xam ne rek soloon nañ seenu dal ànd ak man mbir mi ba yàlla def ci ndam lim ci def. dëgg la macha allah waaw ak sëñ Abdourahmane waaw. léegi nag kon ñu ñëw ci ndajam daara ji ak premier ministre Ousmane Sonko. waaw xam nga daara ji keroog dañoo daje. Ousmane Sonko ñëw fa def fa ab discours boo xam ne wax dëgg yàlla dajale ñi ëpp xam-xam ci Sénégal yor wàllu daara nga mën a def discours boobu ci seen kanam. loolu yàpp naa ne benn politicien la ko yàlla may ci guddi yi ñu toll. muy Ousmane Sonko. te politicien boobu li tax mu am ko tamit. maanaam bu doon dafa jaar ci cirque normal ba am ko sax. dafa mérito képp koo xam ne ci daara nga nekk rek maanaam nga bàyyi xel Ousmane Sonko. ngir ne yëg nañ ne moom mën naa maanaam ñun suñuy bëgg-bëgg moom xam na ko te jàpp nañ ne am na yéene saafara. muy li metti daara lépp. léegi nag bu fekkonte ne sax maanaam Ousmane Sonko man damay wax ne dafa mérito respect wu sénégalais yi. waaw ak sénégalais bi foo mën a nekk. bu dee koo xam ne ci côté tubaab rek ngay xool nit bu nit jàngee tubaab nga jàpp ni kii moom mat naa respecté ndax cursusam ci wàllu njàng. waaw maanaam jàng na am na bac. dem na université jóge fa dem concours ENA. qualifié. jóge fa dem impôt et domaine. liggéey fa 15 ans. sàccul. waaw deful dara. jóge fa samp parti politique ci fukki at mu nekk parti politique bi gën a mag ci Sénégal. waaw lii moom képp ku dugg école. di jàng nasaraan nga xam ne ci nasaraan rek ngay àtte nit. waaw yaakaar naa ne gisagoo ci sa bët ab sénégalais bu def loolu. kon mérito na sa respect yow mi jàngi tubaab. koo xam ne nag diine ngay xool ci nit. waaw nee nga yow diine rek ngay xool ci nit. Ousmane Sonko dafa def loo xam ne tamit maanaam Sonko dafa mérito sa respect. waaw parce que koo xam ne nii bi ngay dem ca daara ja di jànge am nga sikkim. bàyyi jàngalu la ndey jàngalu la nga xam ne da ngaa laxas. loolu am na Sénégal ba tàyyi nag. mag nga dañ daan def toog ba yàgg ñi xool seen bopp xam ne waruñoo toog ñu yem fii ci xam-xam. ñu bàyyi kër gi jabar ki doom dem jàngi. laxas Sonko dafa laxas jàngi. jàng alxuraan ndey jàngalu ko bàyyi jàngalu ko mu jàngal ko boppam ba mokkal ko. waaw jàngal boppam maanaam ahkaamu tajwid yeeg maanaam nga xam ne alxuraan ju rafet la yor. fii ne man mii demoon daara ja. waaw Sonko ma gën a neex alxuraan fop man alxuraan jàng naa ko ba mokkal ko waaye mënuma ko tajwid. fii ne boo ma tajwid loo woon. maanaam ma gàgg. nga am problème damay gàgg parce que man jàngum tari rek mu dem comme maag son bu ñoo bokk nañu ko doon jàng. waaw ay tajwid moom yooyu ñun. jàngul ko waaw jóge ci def tafsiru Qur'an. jóge ci am maanaam nasu bu dëgër ci arab. loolu te loolu nga def ko ci sa volonté bopp. maanaam loolu. yombut bariwul lu ma teg bët nit ñu ne ma def na ko. te lii bu ma ne la woon diw dafa dem ba am bac jékki-jékki laxas jàngi. da nga ne ma ana daara ju muy jàngalee. wala imaam bu mu nekk ci jàkka. wala ostaas fu mu nekk wala fu muy defee wàllu diine. mais kooku laxas jàngi diine ba man ko ba am ci dëgëral laayam. réewut daa dem delluwaat ñu ne la ma nga ca politique ba.
maanaam inspecteur impôt la mujj nekk. waaw ma nga ca politique ba di laaj réew mi. waaw nga xam ne diine jikko bi mu koy jàng sax wutu ci. daraja woo ko wala liggéey ci. waaw da ko jàng rek ngir soxla woo ko. ngir bopp loolu képp ku deful ne Sonko. maanaam war nañ ko cee naw. dëgg la. bu fekkee ci côté diine ngay xool. ndax man dama ko wax démb samay xarit ma ne leen Ousmane Sonko de bu daje woon ak sëñ Touba. waaw ñu toog mu ne ko man de dama laxas jàngi alxuraan. waaw ba am naa ci lu dëgër. waaw jàng naa tafsir naa alxuraan. mën naa koo tajwid mën naa koo jàng mën naa ko firi. te bi ma koy def sama ndey santuma ko sama baay santuma ko sama maanaam sama himmay bopp rek moo ma ko jox. xaw ma kan de waaye sëñ Touba dana def Sonko xarit. te dana ko naw ci jëfam jooju. te doo fekk sëñ Touba di gënal keneen ci kaw Sonko lu dul ko def ne moom. te bu loolu ma wax noonu ci sëñ Touba bu ko waxoon Alaaji Malick fonk ko. laxas jàngi ci sa volonté bopp. bu ko waxoon Baye Niass mu fonk ko bu ko waxoon Alaaji Abdoulaye mu fonk ko bu ko waxoon maam Bu Kunta Njaasaan mu fonk ko. waaw léegi nan lañ mën a nangoo yow ñun ñu ne ñun ñooy ñi nga xam ne lii bégal sëñ Touba ñuy bégal lii bégal Alaaji Malick ñuy bégal. maanaam Sonko def lii. waaw ñu gis ko ba noppi maanaam loolu woyof tooy ci ñun. mel ne maanaam laxas jànge moom du dara daal. waaw lu normal la. problème nga xam ne maanaam defu la dara te bu ñu ko waxoon sëñ Touba mu def ko dara. waaw bu ñu ko waxoon Alaaji Malick mu def ko dara maanaam nga xam ne doo fekk man li wóor mooy Sonko moom bu dajee woon ak Alaaji Malick wax ko loolu. waaw doo dajewaat ak Alaaji Malick di gënal keneen ci kaw Sonko ku dul ko def ne moom. léegi nga bëgg ne léegi loolu du dara daal moog lépp a yem moog ñëpp a yem. ba pare réew mi niñ mel. ci diine. waaw koo ci gis ci diine la jëm. maanaam ñu paree am ay président yoo xam ne salaatu ala fatiha la ñuy wax. ay wa makar naa makar ah nga xam ne mën naa waat ne daanaka président yi ñi ci mën a sax julli farata amu ci. ñu ne léegi réew mi ñun dañoo bëgg muy dox ci diine dox ci njub dox ci ngor te ñu am diine am ngor am njub bañ mën koo waat ñu ne du leen ko dénk. loolu mooy problème bi kon daal man jàpp naa ne Ousmane Sonko moom sénégalais bu ne. sénégalais bu ne ameen nga mérite maanaam mérite Ousmane Sonko respect bu dee ci diine ngay xool àddina war nga koo respecté bu dee ci tubaab ak intellectuel ngay xool ci àddina war ngaa respecté Ousmane Sonko loolu mooy li wér moom ndax jaar-jaaram ak parcours waaw. perdu la. saa moo ko saa ba rek. mais nag waxul kenn de la rek dafa président yooyu maqar sukaa mi boo ko waxoon mënu koo wax. maqar ko daa mérito respect sénégalais yi. man de li ma dugaloon Pastef du ma ko faral di wax. waaye daanaka lool la. yàlla xam na keroog bi xam nga Sonko politique na ay at musta jàngub aaya. dëgg la dem leen déglu ji vidéo yi kenn mosu koo dégg muy jàngub aaya. nit moo ma fekk ma toog dama ko tudd kilifa la ne ma Sonko mii daal laxasoon jàng mokkal naa alxuraan. ma ne ko li nga wax bu dee dëgg la. def naa ko suma leader. waaye gëwuma ko nag. ma di ko topp di ko gëstu ba dem ba fekk sax la gën a garaaw mooy koo xam ne dane ma ku tudd madame Ndiaye mu ne ma man sama doom. waaw Ousmane Sonko koy jàngal alxuraan. ne ma noo jàkkaarlooy këram 3e étage daaray alxuraan la def moo fay jàngale. dañ ko rajee day toog di jàngal xale yi. loolu man daanaka moom loolu mooy li ma booleeg Sonko nag. avant loolu nag ab politicien laa ko jàppe woon. waaye bi ma xamee ne daal laxas jàngi nag. man de wax dëgg yàlla loolu moom. bokk na ci 90% li tax ma téye ko. nit ku nekk nag daa am luy tax nga téye ko. am luy tax nga bàyyi ko. waaye nag wax dëgg yàlla jëf gi toll nii ak nit ku toll nii ba noppi nga bëgg koo yemaleeg laxaraane nit ñi nekk ci réew mi jaaduwul ñu waxante dëgg. jërëjëf Cheikh Bara macha allah. non da ngaa seen tur wala fi Cheikh Bara génn moo tax. mu gën a neex moo tax mu rey ko bett. di gërëm waa daara yëpp nag di ñaan yàlla ngir ñu sot. incha allah. jërëjëf Cheikh Bara. Mbàkke la woon de. jërëjëf Cheikh Bara.